السلام عليكم السلام عليكم نينا لا دي لا نسيار دي لا نيار غي غنا ابوني دي غنا بارطاجي فيديو وي دي غنا لايك تاخت لايك دي تان خا مني ني ني باي خال با تاخنا ان شاء الله ربي ني تامي دي نديف ليب لي مان بو سوب يالا سي كاتونو يالا با بن سيري دي لا غراو ولا بن اكتواليتي ولا بن خيو خيو ييغا خامتاني ني مي خاو في ان شاء الله تي نك ما نيو يين سيري بيغا خامتاني ني مودي سيري دومان باتانا غيس غا كيغا خامتاني نك مودي سونا سيغا خامتاني مي ليغيال اك سابو batana is ki nga xamanteni nak mo li soxna ki nga xamanteni di sabu moko jinj khalis motax na sb nak motax ma sawar ci pour manam ñu manam xol li kay ñu kay rek li am pes batana xam na ñu def ko manam li ñu ko wara def batana sb nak dañ ko carrément sb dañ ko liñ la dañ ko wara jël manam ap papier bo xamanteni lu am importance lol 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 ba importance trop mom dal li koy laaj batana sb nak dañ ko carrément c'est risque nak pour ma jël ko c'est risque lol sax trop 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 mais néna ko baxna am problème na def le tout bu soob yalla ba récupérer ko ba ki nga xamanteni nak modi famile ko carrément xamna ni mo risque na mais xam nga rek dagay def non rek am pleng def attention bu baax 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 motax mu bay ba nga xamné sa bu ligéy na mu dem jël li nga xamanteni modi un papier bi mu ngi non den war tayeme té nak fly yeme inshallah xamna benen di la ñaan ngeen gëna abonné di gëna partager vidéo yi di gëna like ndax té like yi day tax ñu xamné ñun ngeen di bay xel ba tax inshallah di leen def lepp luñu mën bu soobé yalla ci carton yalla ba ben série du len raw wala ben actualité wala ben xew xew yi nga xamanteni ni mi ngi xew fi inshallah di len jaccefal xamna kon ba benen inshallah rabbi ci yeneen episode ak ci yeneen série ak ci yeneen actualité ak ci yeneen xew xew yi nga xamanteni ni mi ngi xew fi inshallah di len jaccefal xamna benen